Moustapha Gueye moom mooy waxtaan ak yéen tey nekk un coordonnateur départemental nekk aussi un responsable politique à Yeumbeul Nord. donc di ñëw tey di waxtaan ak yéen si waxtaan boo xam ne si ñi nga xam si ñoom ñoo ko def tey mooy les responsables du département de Keur Massar avec les militants et les sympathisants yi nga xam si ñoo bokk si biir PDS. ñoom ñoo daje fii tey di waxtaan si actualité parti bi fi mu toll di waxtaan aussi si actualité bi nga xam si moom moo nekk si département Keur Massar bi nga xam si ñun moom la ñu bokk muy le 46e département boo xam si moom moo am si Sénégal. donc di waxtaan foofu suñ premier point ñu ngi ko jëmale sur notre candidat le président Karim Meïssa Wade di exiger au président Macky Sall di ko wax ni moo jàpp le président Karim Meïssa Wade moo ko jël arbitrairement si ni mu ko neexee woo ko mi ngi nekkoon France mu ñëw wuy si ko mu jugé ko si ni mu ko neexee tëj ko si ni mu ko neexee exilé ko si ni mu ko neexee di ko wax nag nañu ko indilaat si force parce que c'est une demande sociale Sénégal soxla na ko Yeumbeul Nord département Keur Massar aussi soxla na ko te xeex boobu ñun duñ si des ginnaaw pare nañ sur toutes les positions pour wax le président Macky Sall que nañu indilaat le président Karim Meïssa Wade parce que Sénégal a ko soxla département Keur Massar aussi du si des ginnaaw responsable yi fi daje yëpp ak militants yi ak sympathisants yi PDS si département bi taxaw nañ nekk benn nit pour xaar loolu taxaw jéem a def benn accueil bu triomphal yóbbu ko palais coono bi nga xam si moom la ñuy dund incha allahu rabbi ñu jénnee ko fi. loolu nag bu ñu si jógee dafa am leen loo xam si mi ngi si département bi nga xam si moom la ñu bokk muy département bu bees ñu nekk si animation parti bi comme ni ko parti bi santaane ñu nekk si jaay carte nekk si renouvellement yi nekk aussi si mobilisation ak organisation pour accueillir notre président Karim Meïssa Wade mu ànd ak le président Abdoulaye Wade yàlla na yàlla yokku fanam guddal ko mu yóbbu ko palais incha allahu rabbi ñu gis fi nag lenn loo xam ne si c'est déplorable et dafa doy waar muy depuis 2012 ba léegi ñi nekk si département bi yëpp mën nañu ma juger comme ñi nekk au niveau national madame Fatou Sow dañ koy nommé mooy l'honorable député depuis 2012 ba léegi kenn gisu ko wala ñu dégg ko si dara luy yëngul PDS wala yéen journalistes yi jàkkaarloog ñun wala ñi nekk fii ku am benn image am buy wane ni mi ngi doon activé wu si biir parti bi ñun xamuñu ko wala gisuñu ko ku ko gis nañu ko wan. mu jékki-jékki ñu puudaral ñu ko andil ñu ko suñ kanam nit ñu mi ngi noonu gëm gu ñu gëm parti bi ak département Keur Massar li ko fi ko le président Abdoulaye Wade teg tax ñun ñëpp ñu noppi pour que luy defar la ñuy xaar ñu gunge ko malgré que waxuñu woon ni diw moo ñu jiite mais dañ ko gunge ba tey mu nekk honorable député lan la bëgg a fayee département bi tas parti bi la bëgg loolu nag duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg duñ ko may tey duñ ko may ëllëg parce que PDS patrimoine la patrimoine boobu nag kilifa yi toog dañ si xeex lu bëri ba yóbbu le président Abdoulaye Wade palais tey ñun ñi nga xam si ay ndaw lañ des si nekk si parti bi ànd koog ñoom dañ siy xeexaat garder ko jalousement ba yóbbu le président Karim Meïssa Wade palais loolu nag kenn duñu ko yàqal parce que parti bi am na ay statut am na ay règlement mais mësaguñu liir wala ñu gis ko fenn fu ñu bind ni benn honorable député mun na wër si département bi di def ay section gisuguñ ko fenn ku ko gis nañu ko wax gisaguñ fenn aussi si biir département bi si biir parti bi ñu ni bii honorable député mun na taxaw di dàq ay nit si biir parti bi bu amee nañu ko wax ñun nag dañu pare parce que dañu jëm si élection présidentielle li si des bareetul c'est dans moins de 1 an lañ mën a wax wala 1 an et quelques mois ñu war a remobiliser les troupes war a ànd ak département bi jox ko le président Karim Meïssa Wade du ñu nangu kenn di ko diviser wala kenn di jël ku ko neex mu xëcc la nga bokk si parti bi ku ko naqari mu jénnee la si parti bi duñ ko may te lu mu ko jaral
dinañu ko jaral ak képp koo xam ne si yaa ngi koy dooleel si loolu. di ko wax nag di wax parti bi aussi dinañ saisir le secrétaire général chargé des structures du parti wax ko ni dégg nañ ni bind na ay section dem yóbbul ko ànduñu sa tey ànduñu sa suba te dina deñ. dinañ saisir aussi le président Abdoulaye Wade directement yëgal ko li nga xam si moom moo xew si biir département bi. dinañ saisir aussi le candidat le président Karim Meïssa Wade xamal ko ni pare nañ pour fal aux élections 2024 incha allahu rabbi mais le département mi ngi commencé di tas kenn kese moo koy tas mooy l'honorable député Fatou Sow. léegi nag ñoo ngi si li parti bi digle dinañ jaay carte te bientôt ragal naa ni responsable yi nekk fii yëpp pare nañ seeni secteur bu commissaire bi ñëwoon tey ñu def seeni secteur. pare nañ aussi pour def benn programme boo xam si dañuy dem au niveau communal et au niveau départemental animer le parti. pare nañ aussi pour que responsable ak militant yi nga xam si dañu toogoon seen kër wala ñu gis lu leen naxari si Fatou Sow wala ñu gis lu leen naxari si parti bi ñu woo leen comme ki jóge yëmbal Kër Massar Sud nekk nii toog ñu woo leen ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak parti bi ñu liggéey pour fal le président Karim Meïssa Wade au soir du février 2024 incha allahu rabbi. fi ñuy daaneele suñuy kàddu mooy bu fekkee parti bi bëgg nañ mu continuer dem ni muy demee madame Fatou Sow nañ ko arrêté ak képp koo xam ne si moo koy jàppale wala moo koy pousser si li mu nekk parce que mi ngi tudd ay tur du ñu tudd nag benn tur mi ngi wut ñu muy làqatu seen ginnaaw du ñu wut kenn ku ñu làqatu si ginnaawam mais li ñu koy xamal di ko xamal parti bi mooy fii fiefu PDS la fief PDS nag du fi nekk ñuy nangu kenn kuy ñëw ku koy jaxase wala ku koy jëmale neneen noo xam si wuute naag ni ko le président Abdoulaye Wade bëggee wala ni ko le candidat Karim Meïssa Wade bëggee. jatu nañ nag ni soccet di taxaw di ko xaar pare nañ nag pour def suñuy mobilisation pare nañ pour jaay suñuy carte pare nañ pour former suñuy secteur pare nañ pour former suñuy section pare nañ aussi pour defar département bi ba mu taxaw si ay yoon. pare nañ pour gunge le président Karim Meïssa Wade mu dem palais donc di sant assistance bi fi nekk yëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni sous peu dina leen oowaat si yeneen daje yoo xam si incha allah ci terrain bi lay nekk ñu wane ni parti bi li mu wax ak li mu digle ñi ngi si di sant bu baax di gërëm ñi nga xam si ñoo jóge fépp di ñaanal sunu papa sunu maam le président Abdoulaye Wade yàlla yàggal ko sunu kanam mu gunge ñu ba yóbbu le président Karim Meïssa Wade palais ñaanal ko di ko si siège bi problème yi nga xam ne si Sénégal daf si nekk te di ko jooy kenn ku ne di jooy suñuy rankoñ fer Sénégal nekkuwaat sur les rails du développement ñoo ngi koy ñaan yàlla nañu ko yàlla may te kenn bañ a tardé incha allah ñoo ngi leen di sant di leen gërëm